Serigne Saliou Seck dal leen ak jàmm. politique ñi ko xam dëgg dañu ne bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ni yéen a bokk làng gi la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ndekete suux bi nga tere nit sa nag moom ngay soxla ëllëg ci nagam mu war a suur sa cin suur say militant maanaam may la ndam ba tax ndam loolu foo ko dégg di nga dem jëli ko wala nga seeti ko ñiy seeti Jomaay Fay foofee la ñu toll. L'Observateur samp laaj na ndax ñetti ministres yi dinañ ci bokk muy Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall ak Moustapha Guirassy. yéenekaay Groupe Futurs Médias bi jàpp ne fi mu toll amatuñu pexe ndax tey jii ci samedi bi ci la njiitu réew mi di président de la république Bassirou Diomaye Faye nar a fësale turu partem waralit ba directeur généraux chargé de mission ak it ñu bari ñu fàqe ca Pastef bu Ousmane Sonko dem fekki ko ba ci sax ñeneen ñoo xam ne feneen la ñu faroon. waaye ba fii seetlu gi moo di ne ñetti ministres yi dañuy wëy di ngarale waxaguñu dara lu leer te Diomaye moom li mu wax leer na mu di ne taxawal parti boo xam ne ñépp la ci woo booloo doon benn ànd jublu ci soxlaay askan wi. yéenekaay bi yokku ci ne parti bi Diomaye di taxawal tey moo nar a wane ñi ko gëm dëgg-dëgg ak ñi nga xam ne nekkuñu foofu. Aljuma Sow ci Vox Populi bokk ci kàngami coalition Diomaye président di fa leeral li tax ba njiitu réew mi bëgg a taxawal parti bi. journal L'As ne njiitu réew mi daal téyel na mbiri boppam tey jii lay fésal turu partem. enquête yéene kaay ne liy dëgg daal moo di nguur gi ñooy xuloo ak xëccoo ci seen biir seeni adversaire ci làngu politique gi toog di xool. njiitu réew mi gis ne Pastef dese nañ ko jàppale ci li mu bëgg ci doxalinuk réew mi waral mu xàll yoonu boppam ubbil buntu ñëpp ba ci système bi nga xam ne moom la Sonko di bañ a dégg. Jomaay di bañ roy dàq dab ko ci Pastef waral mu teel a xool nu muy def roy dàq ci politique nag moo tax nga taseek liiru jaan ci àll bi dóor ko ba mu dee te màttu la màttagul sa mbokk. waaye la nga ca jublu moo di mu màgg roy dàq mel ni jaan bu mag ba tasoon sa jàngu maam ya daaw ba ren bariwul nit lii la Jomaay di bàyyi xel warale te fu nekk nit di fa bawoo ngir utali ak làngam. waaye te ci politique am na ñoo xam ne làng guñ dem tas ko leneen li tas ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool moo di proposition de loi yu bari yu Ousmane Sonko ak assemblée nationale fësal ni ki démb. Walf Quotidien Sonko kay mayul dara Jomaay nee na ko faw fonds sociaux yeeg déclaration patrimoine bi leer. Sud du Quotidien Sonko delsi na ngir chargé waatu Jomaay. L'info ne coowul fonds politique yi la yëkkatiwaat. Vox Populi ne ëpp na ko juróom-ñetti mbir la Ousmane Sonko wax ne assemblée nationale dina ko càmbar te it yëgal na ko njiitu réew mi di président Diomaye Faye. L'Observateur ne front kay moo nar a ubbeekuwaat ci diggante assemblée nationale ak palais ba. Source A ne lu jëm ci déclaration patrimoine ak fonds secret yi Diomaye toogaale moom la Ousmane Sonko lànk ne du ko bàyyi lu dul ne da ko leeral. li leeragul ba fii moo di mbirum Fatou Bintou Gueye. Vox Populi ne Fatou Bintou Gueye doomi Mame Matar Gueye tuumay drogue ak acte contre nature lañu ko gàlloon waaye mbirum acte contre nature boobee dindi nañ ko. Mame Matar Gueye ci yéenekaay bi ne li ko yitteel moo di dëgg gi leer yoon def liggéeyam. yoonu saxaar gi di TER bi train express régional bi Le Soleil national nee na xaatim nañu ñetteelu phase ba TER bi dina jóge Diamniadio jàll ba benn dëkk ñaari gaar di Thiès. Maroc Sénégal L'Observateur nee na TAS di tribunal arbitral des sports dina ko àtte juróom-ñetti fan ci weeru octobre ngir leeral Coupe d'Afrique des Nations bi Sénégal jële woon ca Maroc te waa CAF nangu woon ko joxaat ko Maroc fekk ne ñoom la ñu gañe ca terrain ba fan lay mujjee. Barça wala barsàq jeexagul. Libération yéene kaay ne démb rek am na ñun ci jàppaat ñu doon tëgg gaaluguloo ca Ndar géej bëggoon a gontu jaar Gàmbi mbëkk utali Espagne takk der yi gàntal na seeni pexe neexum ngontu xam fooy fanaanee ko gën. L'Observateur ne waxambaane bu doon liggéeyee ca dolliment bu Mbuur saakub meew la fa sàcc bi ñu ko tegee loxo li mu xamle moo di ne da koo bëggoon a jaay jëndale ko jabaram ordonnance.